ñoom état de santé am ñoru leen duñu la ko wax ñoom fi ñu toll ci moom ngir du jongante di 2024 ñoom moom lañ lay informer contumace bi c'est définitif génne nañ ko ci liste yi maanaam yow après léegi kan nga bëgg def ci xelam ni Sonko yii yëpp duwul pour tere ko àgg ci ay élection du moment que yow quand tu informes ci loolu ngay informer même dossier yi nga wax ne moom nga ko chargé moom nga ko jàppee atteinte à la sûreté de l'État xaw ma infraction yëpp mooy set yi xaw ma witi ba léegi le ministre waxaatu ci. mooy bind nañu ab lettre buy wane ne dañ koy génne ci liste électorale yi mooy que ni yow waa ji dara intéressé wu la ci moom lu dul naka ngay fexe ba 2024 du bokk te du campagne la tous les moyens sont bons mooy que ni yow xooloo ndax waa ji bakkanam war naa ko sauver war naa ko garantir lii am na droit yi am na droit yi am na droit yi yow sa yoon nekk ci loolu. war naa koo garantil lii am na droit lii am na droit lii di kàddu yi kii di Alioune def ay commentaires yu am solo moo kii di Cheikh Omar Touré ñu def commentaire bu am solo ginnaaw bi nga xamante ne bii Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi jóge fa dem hôpital nekk ci xiifal di grève de la faim nekk réanimation booba léegi ñu toog di xaar ñu bàyyi ko bàyyi néggandiku mu dem këram kii di Seydina Alioune ak Cheikh Omar Touré def ci ay njàngat yu am solo ñu bokk ko teewlu. dal xel weesuwul façon bi ñuy jàppee Ousmane Sonko ak ni ñu ko yóbbee ak grève de faim bi nga xamante ni moom moo battre record nag grève de faim yu mos a am Sénégal yëpp. ba léegi nga mooy ci moom téye ñu ne la sa waay waa ji mu ngi ci diggante dund ak dee nga yóbbu ko réanimation ne da nga koy dabantal pour bu mu yegg ci l'autre côté pour mu dëpp ci waat ci dund gi ba léegi nga ne doo bàyyi jaay dem na la yaramam mu ngi genn wet gi mu ngi dee yëgatul ko nga ne non doo bàyyi lan nga ci def mooy bind nañu ab lettre buy wane ne dañ koy génne ci liste électorale yi mooy que ni yow waa ji dara intéressé wu la ci moom lu dul naka ngay fexe ba 2024 du bokk te du campagne la tous les moyens sont bons mooy que ni yow xooloo ndax waa ji bakkanam war naa ko sauver war naa ko garantir lii am na droit yi am na droit yi am na droit yi yow sa yoon nekk ci loolu ba tey ñu ne Cheikh Bara ala kulli hal nekkul candidat jiitewul parti politique li muy def mooy joxe avis ci réew mi est-ce que impact bi muy am ci biti ak impact bi Ousmane Sonko di am benn la objectif ñoom bi ñu am ci Ousmane Sonko ak bi ñu am ci Cheikh Bara est-ce que benn la je me dis non donc ku toog fii di xaar ne bàyyi nañ Maïmouna Dièye bàyyi nañ après Cheikh Bara Ndiaye mais nañu xaar Ousmane Sonko topp ci mooy que ni yow ku dal xel nga ndax jour bi ñu koy wax jour boobu noonu la sa ministre génn ne la mais kii moom fi mu toll gas yi jeex na mais bokkatul am nañu xaar man li may gën a xaar mooy que am yeneen charge yu nga xamante ni suba ak ginnaaw suba dinañu ko jël tegaat ko non loolu laay gën a xaar ñu nañu Ousmane Sonko mooy nañ ko liberté provisoire te li ma wér wóor mooy bu demee ba jëraat conscience mooy kon au lieu ñu bàyyi ko mu dem këram duñu ko bàyyi mu dem këram yóbbuwaat ko Sébi Xotaan jox ko information yi nga xamante ni moom lañ ko bëgg a jox yëpp mooy notifié nañ leen bokkatoo ci liste yi wax nañu lii ak lii man loolu laay gën a xaar que vraiment ñu di ko bàyyi vu ñoom ñi nga xamante ni noonu la ñu nekk di doxee. xam nga Ousmane Sonko on parle d'humanité ci cas ñoom il nous parle de politique nit ñi ngi naan kii mi ngi ci réanimation ndax bakkanam mi ngi en danger ou pas ndax mun na génnaat ci réanimation bi recouvrer ay force am ñoom il nous parle de génne nañ ko ci liste yi radié nañ ko contumace bi c'est définitif maanaam même le ministre quand il sort du la wax maanaam aspect humanité wu Ousmane Sonko ndax pronostic vital yi yàlla tere engagé ou pas ndax Ousmane Sonko li avocat mi wax parti bi nii la c'est temporaire ou pas maanaam yow ñoom état de santé am ñoru leen duñu la ko wax ñoom fi ñu toll ci moom ngir du jongante di 2024 ñoom moom lañ lay informer contumace bi c'est définitif génne nañ ko ci liste yi maanaam yow après léegi kan nga bëgg def ci xelam ni Sonko yii yëpp duwul pour tere ko àgg ci ay élection du moment que yow quand tu informes ci loolu ngay informer même dossier yi nga wax ne moom nga ko chargé moom nga ko jàppee atteinte à la sûreté de l'État xaw ma infraction yëpp mooy set yi xaw ma witi ba léegi le ministre waxaatu ci nan la ñuy jàppee woon homme politique moom envergure comme bi Ousmane Sonko am nga jiin ko li nga ko jiin yëpp ba léegi joxaatuñ la benn elan
ça pose problème quoi vraiment duñ la wax na la enquête bi fii la toll am nañ ay preuve jàpp nañ diw mi Sonko diw la doon waxal lii la doon nas lii la doon nocci lii lañ ko toppee lii lañ ko toppee keroog bañ ko waxee lañ ca paraat. jërëjëf Seydina Omar Touré jërëjëf Seydina Aline kàddu yi am na solo joxoñ ngeen ñu it joxoñ boo xamante ne bi kenn ku ci nekk ci ñun war nga cee bàyyi xel jël ci say responsable ndax kii di Ousmane Sonko bu tollee fi mu toll ak li mu doon bañ ak li mu doon xeex ba agsi fii kenn ku ci nekk ci sénégalais yi rek am nga ci responsabilité mooy ki yëkkati kàddoom di wax wala mu am loxo bu gudd bu joti ci ñi nga xamante ni bi ñoom la ko seqal kenn ku ci nekk rek am nga ci wàll nga bay ko ba ci ki nga xamante ni bi amut lu may ñaanam am na ci responsabilité kon daal ñoo ngi koy ñaanal suñu borom jëlee ko ci kaso bi jëlee ko hôpital mu delluwaat ci njabootam jot boppam jot boppam ànd ak wér gu yaram gu mat sëkk nag ba li nga xamante ne bii sumboon na ko di projet bi ko sénégalais yi toppee seen borom may ko kàttan ba mu réaliser ko te mu doon li dëppook li gën ci sénégalais yi kon ñu ngi leen di jox di daje ci beneen vidéo